الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. بكي نانجلين دي نيو بغنا سل di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ñëwaat ak yéen fii di fas yéene mottuli liggéey bi ñu tàmbali woon te moo di taarixul islaam. xam ngeen ni jamono yeen weesu waxtaanoon nañu ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génne àdduna, def ci ay leeral ci fi mu jaar ci woote bi ak xare yi nga xam ne taxawal na ko ba nim taxawale lim bëggoon a taxawal ba aayab alquran bi wàcc ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. mu mel ni lim bëggoon a taxawal lépp taxawal na ko ba wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni dafa doon jàngalekat bi nga xam ni moom la yàlla yónni ngir mu jàngale. jàngale nag bu ñu ko waxee dafa mel ni ñi ñuy jàngal am na lu leen war ci njàngale ma. ci biir loolu saxaaba yi mu daan jàngal dégg nañ la mu doon jàngale. la mu doon jàngale mooy diine islaam moo war a taxaw ci kaw suuf ñu di ko jëfee di ko tasaare. gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, mbiri jullit yi ci wàllug diine ak wàllug adduna am na ñeent ñu ko jëkk yanu jiite jullit yi. ñeent ñooñu nag ñooy ngën ji saxaaba yi radiyallahu anhum. ñooñu ñooy Abu Bakrin ak Sayyiduna Umar ibn Khattab, Sayyiduna Usmaan wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. ñooñu li ñu takkaayoo ci ay jikko yu rafet ak taxawaay yi ñu am ci liggéeyal islaam ak liggéeyal jullit yi moo waral ñu di leen wooye al xulafaa ur rashidun. ajib ni hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko. waxoon na ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin. ka ci jëkk ci xulafaa irrachidun yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii muy Abu Bakar. kan mooy Abu Bakar? ñi ngi koy wooye Abu Bakrin waaye mi ngi tudd Abdullahi. kon Abu Bakrin aw dàkkintal la. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa. Abu Quhaafa aw dàkkentalu baayam la waaye baay baa ngi tudd Usmaan ibnu Amir. Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saïd ibnu Taym ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay al-Qurashi at-Taymi. moom Abu Bakar mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam dañuy wax Murra ibnu Kaab. woy juróom wu jigéen mi ngi tudd umul xayr Salma bintu Saxr ibnu Amir, doomu baayu Abi Quhaafa la moom umul xayr moom. Abu Bakar mi ngi gane àdduna ci atum 723 gannaaw xew-xew ñay yi ci ñetti at, ci niñ ko mën a nattalee nga xam ne yonente bi ñetti at la ko mage. Abu Bakar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam jëkk ñuy yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Abu Bakar bokkoon na ci kilifay Qurayshin ca jamonoy jaahiliya, muy bi islam ñëwagut. ku ñu soppoon la. Abu Bakar buñ mësaan dajale diye yi ñuy séddale sax ci loxoom lañ ko daan teg ngir doyloo gu ñu ko doyloo woon ci jamono yooyu. warmaaloon nañ ko ba lépp luñ jëf waa Quraysh danañu ko dëggal
képp kum warlu garanti ko dugal ko ci biir kaaraangeem it kookee dees na ko aar warlu kaaraangeem jooju mu ko aar te keneen kum doon mën naa aar nit mbaamu làq ko ñu bañ koo dëggal ci kaaraangeem jooju bañ ko caa jàppale waaye Abubakar moom naka jëkk war ma jooju yàlla mayoon na ko ci xoli doomu aadama yi Abubakar ku xamoon askani arab yi la xamoon histoire arab yi xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon mi ngi doonoon ab commerçant loolu la daan liggéey ku amoonum koom la Abubakar ku neexoon ab jataay la ku xamoon firi gént la ku baax la woon ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam di ñëw moo ko Usmaan bun Affan ana nan la jëbbaloo Abubakar wax nañu ni mooy ki jëkk a jëbbalu ci góor ñi kañuy wax Ashaabiyu nee na dama laaj Ibnu Abbas ni ko kan moo jëkk a jëbbalu nee na mu ni ma Abubakar ni ma xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni ida tadakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka aba bakrin bima faala xayra albariyati atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala ñu ko Abubakar moo jëkk a jëbbalu xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni saa booy fàttaliku ay jikko ci boroomu kuñ dëgërloo mbokk mu ñu dëgërloo rek na nga fàttaliku sa mbokk Abubakar ci lim def kooku mooy ki gën ci mbindeef yi kooku mooy ki gën a ragal yàlla ci mbindeef yi kooku mooy ki gën a maandu ci mbindeef yi gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ki gën a matale kulare ci kulare gum seq ak nit daa cee teg ni wa thaniyat taaliya al mahmuda mashhaduhu wa awwala annaasi qidman saddaqa rusula ni ko mooy ki nekkoon ak yonente bi ci xuntima ñu di ko wooye thaanis nay mooy ki nga xam ne ab jotaayam lu ñu sant la mooy ki jëkk a dëggal yonente yi mu Abubakar ci xeet bi Abubakar bi mu jëbbaloo yemul ci jëbbalu rekk toog waaye dafa daan woo nit ñi ci islaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mësuma woo kenn ci islaam te du am na fu mu këppoo am na num taxawee di setantal ak a nattable ba mu des Abubakar day bi ma ko woo ci islaam déng-déngiwut bi ma ko tudde dafa gaaw rek daal di wuyu si woote bi daal di jëblu Abubakar ci ak wooteem ci islaam am na juróomi nit ñu bokk ci al ashratul mubashara bil janna ñoo xam ni jëblu nañu ci sababu Abubakar radiyallahu anhu juróom ñooñu ñooy Usmaan bun Affan ci loxol Abubakar la jaare jëblu Az-Zubayr ibn al-Awwam ci loxol Abubakar la jaare jëblu Abdurrahman ibn Awf ci loxol Abubakar la jaare Saad ibn Abi Waqqas wa Talha ibn Ubaydillah ñooñu ñëpp ci loxol Abubakar la seenu jëblu jaare Abubakar ñaari way juram jëblu nañu ak ñaari doom Abubakar dafa meloon ni ministre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci ay mbiram moom la ko daan diisool daana diisoog moom ci lu bari ci mbir Abubakar lor ju bare bari dal na ko ci lor Quraysh ci sababu jàppale gu mu jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lor yooyu yonente bi mu nekkee kër al arqam ngir dafa jaamu yàlla mook ñim àndal ci saxaaba yi jëkk jëbbul nga xam dañu daan làqutu di ko def Abubakar moo sonal yonente bi ci bëgguñu feeñal lii ndax neex ku diine neex ci xolam yonente bi ni ko Abubakar noonu jëy dañoo néew lool waaye nanguwu ko bàyyi rek di ko sonal ba yonente bi génn ànd ak ñim àndal ci saxaaba yi biñ demee ba ca wetu Kaaba ga Abubakar daal di jóg daal di def benn discours yonente bi toog muy woote mbirum yonente bi kon Abubakar mooy ki jëkk a def discours ngir woote jëm ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu ko defee loolu doon lu diis ci mushrikoon yi dañoo daal di jóg dal ci kaw Abubakar dal ci kaw jullit yëpp dóor leen dóor yu metti lañ leen dóor Abubakar ñu joggi ko ak seeni tànk dóor ko dóor yu tar ka ñuy wax Utba ibnu Abi Rabia Utba ibnu Rabia dafa jël ay dàll yu tar di ko dóor Abubakar ci kanam ba mujj na bakkanub Abubakar mënatuñ koo xàmmee ci kanamu Abubakar
dóor ko ba mu tëdd. Banu Taym ñi nga xam ne ñooy mbokki Abubakar daal di ñëw daal di dàq yéefar yi doon dóor jullit yi ak Abubakar bañ leen dàqee ba ñu dem ñu jël Abubakar yóbbu ko këram bañ ko yóbbu it nag sikkuñ ci ni dee na moom ndax yëngutu defu ko. bañ ko yóbboo ba këram lañ del siwaat ci jàkk ji daal ni waat nañ ci yàlla ni bu Abubakar dee danañ rey Utba loolu moom bañuñ ci dara ndax bu ko reyee suñu deret la rey. daal di ñëwaat ci Abubakar fekk baayam Abu Quhaafa ak baayam Abu Quhaafa ak Banu Taym ñëpp di wax ak moom waaye tontuwu leen ñu ngi seet ba xam faatu na wala faatuwut. noonu lañ ca yendoo ba bëccëg bi di bëgg a jeex Abubakar wax waaye ba mu waxee kàddu gëm jëkk a yëkkati mooy anam rasulullahi def ñu yonente bi def mbaa amul benn jafe-jafe. ñu daal di koy yedd ci ni ko yow ñi ngi jàpp ni dee nga taxaw fi wax mbiru rasulullah waaye Abubakar di wax baat boobu rek maa faala rasulullah anam nu yonente bi def. yaayam ni ko wallahi xawma ci sa àndandoo boobu dara. Abubakar ne ko demal ca Ummu Jamil nga laaj. yaayam dem ca Ummu Jamil laaj ko ni ko Muhammad laa doon laaj ay mbiram ndax sama doom Abubakar day laajte ba xam ci lu nekk. Ummu Jamil xam ngeen ni ku bañoon yonente bi la moo doonoon soxna Abu Lahab. lam ca teg mooy xawma Muhammad xawma Abubakar. daal ni ko bu fekkee dangaa bëgg ma ànd ak yow ma seet ci sa doom daal mën na maa ñëw ñu ànd. boo bëggee ñu ànd ma seet ci sa doom mën na maa ñëw ñu ànd. mu ne ko waaw. Ummu Jamil génn ànd ak yaay Abubakar ba ñëw fekk Abubakar mu tëdd ak coono boobu mu nekk. Ummu Jamil sax li muy bañ yonente bi ak li muy bañ ku nekk ci woote bi yonente bi mu gisee Abubakar ci melokaan woowu dafa yoox daal ni nit ñi la def lii de ay kàccoor lañu te it xam naa ni yàlla dina la fayul ci ñoom. Abubakar ni ko nan la yonente bi def. Ummu Jamil nu wuute tudd mbirum yonente bi da ko ni sa yaay ngi ni taxaw. Abubakar ni ko laa jumale ci moom dara te it moom du siiwal sa secret du leeral say mbir. nee na Ummu Jamil ni ko ma nga ca kër al Arxam mucc na amul benn jafe-jafe. Abubakar daal ni duma mos aw ñam te duma naan am ndox te demuma ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yaayam nee na ñu taylu ko ba suuf sedd ba nit ñëpp ni teg nee na ñu génn mu sukkandiku ci man di dox sukkooti ci man di dox ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu am ci moom yërmande ju tar waaye dafa daal di këpp ci kaw yonente bi di ko fóon di ko wax ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulullah maa bi min ba'sin illa ma naala naasu min wajhi ni ko yow yonente bi jot naa la sama ndey ak sama baay oo ma benn jafe-jafe lu dul xanaa ni ñu ma gaañee ci sama xar kanam bi rek. kii nag sama yaay la dimbale na doomam lool yaakaar naa ni yàlla dina ko musal xettali ci sawar moo tax yonente bi ñaanal yaayam dal di koy woo ci islam mu nangoo jëbbalu. bi tar yi mettee ci jullit yi waa Xuraysh sonal jullit yi lool it ba yonente bi jox leen digal ñu gàddaay dem Éthiopie Abubakar moom gàddaay yutoon dafa toog des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ak njabootam ak doom. biñ demee nag ba yàlla digal yonente bi gàddaay yonente bi ñëw kër Abubakar fekk ko muy nelaw mu yee ko daal ni ko jox nañ ma ndigalul gàddaay. Aïcha nee na kero gis naa Abubakar muy jooy ngir mbégte. ñu daal di ànd génn ba dugg ci xunti ma am nañ fa ñetti fan. xunti moom la alquran nettali ne saaniya snayni iz huma fi lxayri iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana. mu ni moo ñaareeloon ñaar ña ca jamono yañ nekkee ca xunti ma daal ni moom mooy jamono bi yonente bi waxe ab àndandoom naa ko bul jàq ndax yàlla mi ngi ànd ak ñun loolu ñu ngi ci nettali ni bi ñu demee ba làqatu ci biir xunti bi yéefar yi biñ xamee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na dem gàddaay na jëm Madina dañoo wax ni ku ko indi xayyan aw mayitan danañu la jox nangam ci alal tudd ci lu mat téeméeri giléem. wax nañ ni yéefar yi daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi Abubakar dana yonente bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen yonente bi ni ko bul jàq ndax yàlla nun la àndal. benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Xasan ibnu Saabit ni ko ndax wax nga dara ci woy wax nga ci dara ci Abubakar ci aw woy mu ne ko waaw
yonent bi ni ko waxal ma dégg mu nga dama caa wax ne wa thani yasnayni fi lgaari almuniifi waqat taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam yaadil bihi ahada mu nga dama caa wax ne kooku moo ñaareel ñaar ña ca xunti ma jamono bi yéefar yi di wër fekk muy yéeg ca doj wa mu daal ne dama caa wax ni soppe bi yonent bi la ku ne xam na ni yonent bi yemalewu ko kenn ci mbindeef yi nee na yonent bi dafa ree ba ay dégg jëm feeñ nee na mu ni ma wax nga dëgg de noonu nii la yonent bi ko warmaaloon Abubakar la ku ko teraloon la daana ko tagg ci kanamam bañ demee ba mu tëlee julli si ci jàkka ji dañuy wax leen Abubakar mu jiite julli Abubakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee na Badar ànd na ak moom ca Uhud ànd ak moom ca Alxandaq fekkee na bayaatu Ridwaan ca Hudaybiya fekkee na Xaybar fekkee na fatxu Makka ak Xunayn ak Taayif fekkee na Tabuk fekkee na xajjatul wadaa kooku moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bisub Tabuk mu doonoon drapeau bu ñuul Abubakar bokk na ci ñi nga xam ne bisub Uhud ak Xunayn ba mu taree ba ñëpp daw ca ña desoon di aar yonente bi mbooloo su néew sa desoon di aar yonente bi ci la Abubakar desoon Abubakar mi ngi bokk ci magi saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañu alquran jëpp xam ngeen ne alquran du caagee ni saxaaba yëpp lañu ko daan mokkal ku ci ne rek day am loo ci mokkal waaye Abubakar bokk na ci benn ya ñu daan lim ni mokkal nañu alquran jëpp Abubakar mooy kii défendroon yonente bi ci bi ko Uqba ibnu Abi Mu'ayyad fekkee muy julli mu jël ak buum xerandi ko mu fab mbubam xerandi yonente bi sallam xoj ko caa xoj a xoj ba bët yi bëri di bëgg a génn Abubakar moo ñëw ba max ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum ndax da ngeen di rey nit koo xamante ne day wax ne yàlla sama borom te andi na leen ay firnde yu leer jëlee ko ci seen borom moom mi ci la waa yonente di waxee ne bu ma doon wutub xarit Abubakar laay jël mu di sama xarit law kuntu muttaxidan xalilan lattaxastu aba bakrin xalilan Abubakar goreel na juróom-ñaari nit ca ña ñu doon mbugal ci sababu dugg guñ dugg ci islam muy Bilal ibnu Rabax Amir ibnu Fuhayra Zunayra ak jigéen ju ñuy wax an-Nahdiya ak doomam ak jaariyatu bani Muammal ak Ummu Ubays ñu ñëpp Abubakar moo leen xettali musal leen ca mbugal yi ñu leen daan mbugal Abubakar da daan def bu ñu ko taggee mu ni yow yàlla day yaa ma gën a xam sama bopp ma itam maa leen gën a xam sama bopp li ñu yaakaar ci man ba di ko wax yàlla na nga ma def ma gën loolu li ñu xamut ci man it yàlla na nga ma ko jéggal te bul ma jàppe mukk li ñuy wax noonu la daan doxee bu ñu ko mosaan tagg ci kanam Omar ibnul Xattaab wax na ni yonente bi mas noo digal nu saraxe te booba tombeeg ma yor alal ma ne tey jii nag danaa jiitu Abubakar bu fekkee danaa ko raw daal tey laa koy raw nee na jël alal ja xaaj ko andi bi ma ñëwee yonent bi ni ma loo desalal sa waa kër nee ma ne ko desalal naa leen lu ni toll Abubakar moom lam yoroon lépp la andi yonent bi ni ko loo desalal sa waa kër mu ne ko desalal naa leen yàlla akub yonentam nee ma ne ak kii dootuma ko rawati ba mukk Abubakar nett li na téeméeri hadis ak ñeent fukk ak ñaar jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Buxaari yow Muslim dëppoo nañu ci juróom benn hadis Buxaari yu wéete ne ci fukki hadis ak benn Muslim am benn bu mu wéete ci hadis yi Abubakar nettali am na ay hadis yu bari yoo xam ne dafay wane ngëneelul Abubakar jël nañ ci Amr ibnul Xaas mu wax ni yonent bi ko yónni woon ci xareb ba ñuy wax zaatu salaasil nee na bi ma demee ba ñëw ni yonent bi nit ñi ku la ci gënal mu ne ma Aïcha ma ne ko góor ñi laa wax mu ne ma baayam ma ne ko gannaawam mu ne ma gannaawam Umar ibn Xattaab ba lim ay mbooloo yi nit ñi loolu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali jële nañ ci Ibnu Umar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ni képp ku diri mbubbam di diri am mbubb ngir puukarewu de yàlla du la xool yow mal xet Abubakar ni ko moo ne man de sama mbub mi genn wàll gi dafay buubu ci suuf bu ma ko nin ko teew yonente bi ne ko waaye yow loolu defoo ko ngir puukarewu loolu rek la ko ci daal di tegal jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ni ana ku ci woor tey ci yéen
Abubakar ni ko man damaa woor mu ne ana ku ci xëy topp ab néew ci yéen Abubakar ni ko man de loolu def naa ko mu ne ana ku ci xëy lale ab miskin ci yéen Abubakar ni ko loolu de man def naa ko mu ne ana ku ci xëy seeti ku wopp ci yéen Abubakar ni ko man def naa ko yonente bi ni yooyu de duñ daje ci nit mukk te tabbiwul aljanna jële nañ ci Ibnu Umar ba tey mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci Hira mook Abubakar ci kaw daju Hira mook Abubakar ak Umar ak Usmaan ak Ali ak Talha ak Zubayr nee daju bi mu yëngutoo yonente bi ni ko dalal ndax ab yonente nekk ci sa kaw akub siddiq ak shahid te mooy ku war a dee ci xare jële nañ ci Xusayfa mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni roy leen ci ñaar ñi ci sama gannaaw muy Abubakar ak Umar hadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali jële nañ ci Ibnu Umar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abubakar ni ko yow day yow laay àndal ca dégg ba ndax yaa doonoon sama àndandoo ci xunti bi Abu Hurayra nettali na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jenn alal musuma jariñe ni ma alali Abubakar jariñe nee na Abubakar dafa daal di jooy ni ko ndax maag sama alal kenn moom la leen ku dul yow yonente bi ni ko maag sama alal ndax kenn da leen moom ku dul yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneeli Abubakar Umar ibn Xattaab daf daan nemmiku benn màggat bu jigéen boo xam ne dafa màggat ba noppi gumba nekkoon ci peggi Madina Omar daan def bu guddee mu dem fa di ko rootal ndox di ko buubal néeg ba di ko defal lam itti woo ci ay aajo mu am ay jamono saa bu ñëwee fekk ñu jiitu ko ci lam daan def mu laaj ko lu mu bëgg defaral ko waaye saa bu jógee gaawtu ngir bañ kenn jiitu ko fa rek bu ñëwee fekk ko fa jiitu ko def li soxna si bëgg nekkite boobu Abubakar moo daan rocc ko di dem di defal soxna si li soxna si bëgg te boobu Abubakar ab xalifa la nee na Omar ni ko giñ naa ne yow mi yow Abubakar mooy xalifa bi jëkk wuutu yonent bi ci islaam Abubakar mooy kilifa giñ jëkk a yabal ci aj muy jiite ji nit ñi Abubakar mooy ki jëkk a dajale alquran Abubakar moo jëkk a tudde mushaf alquran mushaf Abubakar moo daan ubbee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni des na koy laaj muy tontu te boobu yonent baa ngi fi nan la Abubakar meloon Abubakar dafa weexoon dafa xeesaay bu weex tàll ni doon ko woos aw yaram doon ko saw lool ba nga xam ne sax isaar bi maanaam néeg bi muy sol ni du mën a jafandu dëgg-dëgg mu doon koo xam ni kanam gi dafa ñeegu dafa woos jëb yi dafa yëkkatiku siddiiti loxo yi daf daan feeñ mu doon ku mu nural bakkan bët yi nag dafa xóotoon mu sew lool ñaari yeel ku fonkoon fuddan la daan ko diw ana ay soxnaam ak i doom Abubakar dencoon na ci jamono jaahiliya jëkk mu dugg ci islam ku ñuy wax Qutayla bintu Saad Qutayla moomu moo jur Abdullahi ak Asmaa moomu moom la Zubayr ibnu Awaam dencoon moo jur Abdullahi ibnu Zubayr mu denc soxna suñuy wax Roman moo jur soxna Aïcha mi doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak góor gu ñuy wax Abdurahman moomu nag mooy taawam bu góor mooy ki mag ci doomi Abubakar Roman muy yaayi soxna Aïcha faatu na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi dem na siyaare ci bàmmeelam sàkkul ko ak njëgal ci yàlla mu jëlaat soxna suñuy wax Asmaa bintu Umays moo jur Muhammad ibnu Abi Bakar Asmaa moomu nag Jaafar ibnu Abi Talib moo ko yoroon bañ reyee Jaafar la ko Abubakar denc bañ am Muhammad moomu bi fi Abubakar jógee Ali ibnu Abi Talib denc ko ba am ci doom ju ñuy wax Yaxya ginnaaw bi denc na jigéen ju ñuy wax Habiba bintu Xaarija moom benn doom bu jigéen la fa am soxna Aïcha tudde woon ko Ummu Kalsum am na benn téere histoire bu ñuy wax Muhammad wa xulafaa'uhu benn mustashriq bu ñuy wax Washington Ifranji moo ko taalif wax na ci ne Abubakar nit ko am xel la woon ku jubub xalaat la woon bari na loolu mu daan moytu ci lenn jamono yi ci lim jiite ne nag ku rëyoon ay jubluwaay la doonutoon ku topp bànneex nii da daan dox ngir lu baax waaye dawul dox ngir intérêt personnel atte yi mu daan atte dawu ci xool bëgg-bëggi adduna am koom sax itteelu ko woon ku dëddu woon adduna la ak ci wàllu ndam ku dëddu woon wàlli bànneex yi la lim daan liggéey it dawu ci jël
genn pay gudul gi nga xam ne gudul loo xam ne ab arab simple bu nekk këram lu toll ni li muy dunde rek loolu Abubakar daan jël ci baytul maal pour di ko dunde amutoon lu dul ak gileem ak benn jaam lépp lu ko mosaan dikkal ci ay hadaaya yi bi si ajjuma yi la daan dàkk di ko séddale Abubakar daana dimbule fuqaraa yi ak way ñàkk yi ci alali boppam Abubakar noonu la doxe woon kon xadiisu saqiifa moom la ñuy waxtaane nii saqiifa nag bu ñu ko waxee saqifatu bani saida ab lu mel ni ab tànt la woon boo xam ni bani saida ñoo ko defoon ci wetu marché bi dëkkoon fa foofu la ndaje nii amee woon moom la ñuy waxtaane nii xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn adduna ci bésub altine di fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal ci atum fukk ak benn ci gàddaay tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru juin 632 ba bi mu génnee adduna rek lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba bi mu génnee adduna rek lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk muhaajiroon yi ñoom xalaatuñu woon sax ci mbirum xilaafa gi ndax lenn ci magi saxaaba yi ñoom ñi ngi ittewoo woon waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak denc ko mu mel ni ka ñuy wax Saad ibn Abi Ubaada moom dafa amoon ak xememteef ci doon xalifa ñu ngi ko daan bàkkentale Aba Saabit moom la Bani Saada tànnoon mu doon kilifa guñ topp ci giru Xasraj gépp lansaar yi dañoo daje ci saqifatu Bani Saida bu ñu wax saqifatu Bani Saida dama ko wax léegi ci Madina la nekk lu mel ni ab xayma la boo xam ne dañ ko daan samp di fa toog Bani Saida nag ak aw xeet ak giir lañu maanaam ab quartier la bu bokk ci lansaar yi Saad ibn Ubaada moomu këram dafa nekkoon ci peggu marché bi Madina foofu fi la saqifatu Bani Saida nekk dañoo andi Saad fekk booba dafa wér dafa sibru ngir jaayanteeg moom ñu sàkku ci moom mu def ab xutbaam mu wax doomam wala kenn ci ay doomi baayam ni ko wér digg tax na li may wax nit ñi duñu ko mën a dégg waaye nag dangay jël samay wax di leen ko jottuli xutba bi Saad di def mi ngi nii Saad daal ni yéen lansaar yi yéen day yéen a jiitu ci diine ji am ngeen it ngëneel ci islaam lu leer loo xam ni benn xeetu arab amu ko Muhammad alayhi salaam sax na fukki at ak nangam ci aw nitam di leen woo ci jaamu yàlla ak bàyyi xiram yi waaye ñu néew a ko gëm ñoo xam ni buñ ko bëggoon a aar it duñu ko mën a aar mënuñoo teral it diineem ñooñu mënuñu woon a défendre sax seen bopp ci tooñaange yee ñu leen di tooñ waxuma la di défendre keneen bi yàlla bëggee ci yéen ngëneel nag la leen indil teraanga ci jagleel leen xéewalu boppam wasagale leen ngeen gëm ko gëm yonentam bi wasagale leen ngeen aar yonente bi aar ay saxaabam teral ko teral diineem wasagale leen ngeen di jihaat ak ay noonam ngeen doon ñi gën a tar ci noonu yonente bi ba arab yi nangu mbirum yàlla ñii nangu ko ci coobarewu ñii nangu ko ci ak forcé ba ñu sori woon mujj nañu ñëw nangu si mbirum yonente bi ànd ko mokk ci yéen la yàlla nooyelale suuf si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seeni jaasi it moo tax arab yi nangoo mokk topp yonente bi tey nag yàlla jële na ko fi te yéen ñëpp gërëm na leen am ngeen gërëmam xoolam it sedd na ci yéen kon mbir mi yéen ko gën a yaayoo keneen ku dul yéen fexe leen ba bu leen ko seq kenn yéen a ko war a jël muy xutba boo xam ni Saad ibn Ubaada bi mu ko defee bi mu koy def mi ngi jàppoon ni muhaajiroona yi dañoo jëkkanteeg ñoom xilaafa gi te gis na ni lansaar yi ñoo gën a yaay ci xilaafa gi ci muhaajiroona yi ngir sabab yooyu mu tudd te fekk ne sax muhaajiroona yi ñoom dajeeguñ woon tàmbali wuñ woon a waxtaan ci mbirum xilaafa gi saxalaguñ woon dara gis nañu it ni xutba bi ko Saad ibn Muaaz defee lansaar yi rafetlu nañu ko rawatina nag ñi bokk ci Xasraj nga xam ne ñooy ak giram ñoom ñëpp ñu wuyu ni ko sa xalaat jub na wax ji it jub na
lii nga gis duñu ko jéggi mbir mi yow lanu ci jiital ndax doy nga nu te it baax nga ngir jullit yépp loolu bi mu amee lenn na ci muhaajiroon ya fa jotoon a teew daal di gis seen bopp ñoom itam ni déedéet ñun ñooy muhaajiroon ñooy ñi jëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy ay mbokkam ñoo ko gën a jege ci mbokk loolu kon nan lay mën a nekk ngeen di tànn kilifa gi war a yowutu yonente bi ci yéen di nu bàyyi léegi lan saa yi yëkkati waat seen kàddu ni kon léegi nañ jël kilifa gu bokk ci nun yéen itam am kilifa gu bokk ci yéen ñu xaajale mbir mi léegi ñenn ñu ne këlin wa ñenn ñu ne wut seen kilifa lu dul lii nag duñ ko nangu Saad ibn Ubaada mi leen jiite woon bi kàddu googu jibee lañ leen loolu da mooy li jëkk ci ak doye di dama ko noonu muy bëgg a xaaj mbir mi def ko ñaari mbir ci biir loolu Omar ibn Xattaab dégg li xew ca Saqifatu Bani Saa'ida ak discours ba ñu wax ni Saad ibn Muaaz def na ko fa ak juyoo ya am ci diggante lansaar yi sos lool yi ak muhaajiroon ya fa teewoon mu daal di gaaw dem kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Abubakar ni ko génnal fekk si ma maa ngi lay xaar fii dama laa soxla waaye Abubakar fekk dafa nekkoon ci ay itte mu yónneewaat ndaw li ñu ko ne ko dama nekk ci itte Omar ni yónneewaat ni nee leen ko mënta ñàkk mu teew si ndax mbir dafa xew moo xam ne mënu ko ñàkk fekke nee na bi Abubakar ñëwee mu xamal ko ñu ànd daal di gaaw dem ca Saqifatu Bani Saa'ida booba ñu ngi ànd ak Abu Ubayda ibnul Jarraax Omar bi mu ñëwee bëgg a wax Abubakar noppiloo ko ni ko defal ndànk ba mu wax ba noppi waaye bi muy wax na ci biirub xutbaam lépp lu Omar xalaatoon ci am xelam ngir wax ko rek wax na ni Abubakar waxaale na ko ci biir xutbaam boobu Abubakar dafa tàmbalee ab xutbaam ci sant yàlla tagg ko daal di wax ni yàlla di moo yónni Muhammad mu dib yonent ci ay mbindeefam di seere xeet wi daf ko yónni it ngir ñu jaamu yàlla te wéetal te jamono booba ñi daan jaamu ay yàlla yu bari yu bokkut di waxit ne yàlla yooyu dañu leen di ràmm fa yàlla di waxit ne yàlla yooyu amal nañu leen njariñ te yooyee du woon dara lu dul aw doj wu ñu yett wala aw dénk wu ñu defar daal di jàng aayab wa yacbuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna indallah delluwaat jàng aaya bi wax ne wa qaalu ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila allahi sulfa aaya bu jëkk bi li wax mooy ñi ngi jaamu lu dul yàlla te loolee day du leen lor du leen jariñ waaye dañuy wax ne ñoom ñoo ñuy tënnu fa yàlla beneen aaya ñaar bi wax ne ñun kat xërëm yi ñuy jaamuñu ko lu dul ngir bëgg ñu jegeñal nu yàlla dañoo wax ne yàlla dafa sori mu ne suta àgg nii rek kon fokk nga wut intermédiaire bu dox si diggante ak moom ñoom xërëm yi am na ñu dégge woon ni xërëm bi moo leen gën a jege yàlla dañ koy jaamu fa mu eggale leen ci yàlla waaye naka jekk seeni xol yàlla mu bind mbindeef yépp kawe lépp ëpp doole lépp mi ngi ci loolu bi mu leen ci woo arab yi bàyyee diine seen baay yewoon jafe na ci ñoom muhaajiroon yéen a ngeen di xëccool mbir mi te mooy waa Makka ñoom la yàlla jagleel ñu jëkk koo dëggal ñoom la yàlla jagleel ñu jëkk koo gëm ñoom la yàlla jagleel it ñu nangu koo jàppale tartar yi ko ay nitam daan teg yépp it ñoog moom a ko ànd daan ko mën weddi yi ñu ko daan weddi yépp it ñoog yonent bee ko daan ànd te booba nit ñépp lañuy juyoog moom waaye loolu lépp jaaxalu leen wéetaay wañ ci wéet métti wut ci ñoom weddi gi leen nit ñi weddi ak di leen toroxalit métti wut ci ñoom kompaloo gañ leen kompaloo it métti wut ci ñoom lépp nangu nañu ko muñ ngir dëggal yonent bi ak jàpp ci seen ngëm ñooñu kon ñoo jëkk a jaamu yàlla ci kaw suuf ñoom muhaajiroon ñoo jëkk a gëm yàlla akub yonentam te muhaajiroon it ñooy mbokki yonent bi ñooy aw xeetam ñoo gën a yaay ci mbir mii it ci ginnaaw bu mu fi jóge ku ko xëccoog ñoom rek ab tooñkan nga yéen nag yéen lansaari seen ngëneel ci diine kenn du ko weddi seen jiitu li ngeen def ci islam muy mbir mu mag a mag a mag it kenn du ko weddi yàlla moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di way dimbale diineem ji moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi muy gàddaay it fi ngeen dëkk la yàlla def mu gàddaay jëm si fi lu ëpp ci ay soxnaam ci yéen lañu bokk lu ëpp ci ay saxaabaam ci yéen lañu bokk kon gannaaw bu muhaajiroon yi jàllee kenn amul wàcc waaye bu fi nun bu mel ni bi ngeen am yéen nun ñooy kilifa yi kon yéen a sës ci nun duñ diisoo mukk bàyyi leen kenn du dogal menn mbirit te fekkewu leen ko Abubakar
xutba boobu moom la xutba ca saqifatu bani saida léegi ka ñuy wax Hubbaab ibn al-Munzir ci lansaar yi la bokk dafa daal di jóg moom itam ñu ngi ko daan dàkkantale Aba Amr ñu daan ko waxit Zur Ra'yi ni boroomam xalaat la moom ba mu jógee ana lu mu wax dañuy yéen lansaar yi téye leen seen mbir ndax nit ñi ci seeni ëtt lañ nekk ci seeni kër lañ nekk kenn ñi mu wut a wut ak yéen fii nit ñi duñ fi jóge mukk it ci lu duñ def lenn lu dul seenub xalaat yéen boroomi teraanga ngeen boroomi koom ngeen am ngeen mbooloo am ngeen kaaraange am ngeen expérience yi mbiri àdduna yi yéen ñu tar ngeen ci jamonoy xeex bu dee jamonoy dimbulee ñëpp yaakaar na ngeen ci nit ñi lu ngeen di def rek na ngeen xam ne lu ngeen nekk rek moom la nit ñi di xool bu leen juyoo nag ndax bu ngeen juyoo gi dana yàq seen xalaat te dana manqué seen mbir léegi bu fekkee nanguwuñ nag lu dul lii ma wax man taam muy nan jël kilifa gu bokk ci ñun tànn kilifa gu bokk ci ñun léegi lii rek maanaam Umar ibn Xattaab daal di tontu Hubbaab ibn al-Munzir ni ko mukk ñaari gileem kenn du leen yow ci gën a bon ni ko arab yi xalaatuñoo fab kilifa guy wuutu yonente bi te bokkul ci xeetu yonente bi waaye ñi bokk ci xeetu yonente bi arab yi duñ leen bañ a fal def ay kilifa ñu wuutu yonente bi te loolu ku ko bañ ku ne rek am nañ lay wu leer wuñ mën a teg ci kaw kan mooy xëccoog ñun kilif teefu wuutu yonente bi nun ñooy ay mbokkam nun ñooy ay jegeñaale kenn du ci xëccoog ñun ku dul koo xam ne ab caaxaankat la wala koo xam ne fàggukatu bàkkaar la wala kuy dugal boppam ci ay danger bi Omar waxee loolu Hubbaab ibn al-Munzir daal di jóg ne yéen lansaar yi yéen téye leen seen loxo bu leen dégg waxi kii ak ñi mu àndal ndax bu ngeen ko déggee seenu cër la ñuy yóbbu ci li ngeen cër bi ngeen am ci mbir mi dañu ko yóbbu bu fekkee nag lii ngeen laaj muy kilifteef gi lànk nañu ko léegi génne leen suuf si ndax suuf si Madina la ñun ñoo ko moom bu leen génnee fal ku leen neex léegi mu wutu fi yonente bi daal di leen wallaahi yéen a gën a yaay ci mbir mi ku dul yéen ndax ci seeni jaasi ñu mokkal diine ji jëpp ci seeni jaasi lañ mokke waaw lii daal mooy li ma leen di wax léegi nag bu leen neexee ñu delloo ko fa nekkoon rek mu doon ak noonu mu mel ne Hubbaab ibn Munzir andi na fa xuloo bu tar jëfandikoo na ay baat yu teen ci biir discours am boobu soññ na it lansaar yi ci bëgg ñu dàq muhaajiroon yi ñu génn suuf si Madina bu fekkee nangu wuñ leen a fal tëkku na leen nit ci ay réew war leen ci fekk moo tax Omar ni ko idan yaqtulaka Allah li nga wax de bu ngeen ko defee yàlla dana la alak Hubbaab tontu ko ni ko bal iyaaka yaqtul yow moom la yàlla di alak Abu Ubayda daal di waxaat ni yéen lansaar yi yéen a jëkk a dimbalee Abu Ubayda ibnul Jarrah moo yëkkati kàddu ne yéen lansaar yi yéen de yéen a jëkk a dimbalee yonent bi kon nag ginnaaw bu mu fi jógee bu leen jëkk a soppi dina ji di ko yàq foofee bi mu waxee loolu Bashir ibnu Saad dal di jóg ibnu Saalaba ibnul Jallaas ñu daan ko dàkkente la Aban Nu'man mu ne yéen lansaar yi ñun de giñ nañu ci yàlla ne ñun kenn jiitu wu ne ci ngëneel ci wàllu jihaat ak yéefar yi kenn jiitu wu ne ci diine ji te bañ koy defit bëgguñ ci woon lu dul ngërëmul yàlla ak topp yonente bi kon nag yelluwut loolu yi ñu di ko ndamoo ci kaw nit ñi ak di gudd lu ci seen kaw na ngeen xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Quraysh la bokk ay waa këram ñoo ci gën a yàlla wax dëgg yàlla giñ naa ci yàlla ni mbir mi kenn du ma gis ma di ko xëccoog ñoom foog ba abadan ragal leen yàlla te bu leen wuteeg ñoom bu leen xëccoog ñoom mbir mi Abubakar ci xikamam ba mu bëggee yëf ci dakk juyoo gi bi mu bëggee mu dakk dafa daal di jóg ni ñaara ngi nii ñoo xam ne ku ngeen ci jaayanteel rek baax na muy Umar ak Abu Ubayda ibnul Jarrah ku ngeen ci tànn rek na ngeen jaayanteeg moom dana baax ñoom ñaar ñooy ñu maase ni ko déedéet mbir mi kay xalaatuñu koo faloo ta nga di fi nekk ndax yaa gën ci muhaajiroon yi yaay saalis nay ishuma fil ghaar yaay koo taatu yonent bi ci julli te julli mooy li gën ci dine jullit yi kon bi mu la ci xasee jiital rek kenn waratu laa jiitu ci mel mbir wala kenn di jiite mbir mi ngay nekk ci ginnaaw léegi ni ko acci tàll la solo Omar bi mu waxee lan
Omar ni tàllal sa loxo ñun ñu jaayante yow biñ demee ba bëgg a jaayante ak moom ka ñuy wax Bachir ibnu Saad daal di jëkkante jaayante ak Aboubacar kon Bachir ibnu Saad mooy ki jëkk jaayante bi Aws gisee li Bachir ibnu Saad def ak li waa Xuraysh woote ak li waa Xasraj di sàkku ci bëgg a jiital Saad ibnu Ubaada ñu daal di waxante ci seen biir ngir xam na ni kattan gu toll nii séddale ko dafay doy dal mbir ca saasa it la Omar jóg ni xëy xeeta mukk ci àdduna laa yajtamiu isnaani fii qarani ñaari gileem kenn leen boole ci genn bu Omar daal di gaaw jaayante ak Aboubacar ngir xam daraje Aboubacar ak nangu nga neelul Aboubacar noonu la nit ñi tàmbalee di jaayante ak Aboubacar wet gu ne mbooloo li fa jóge di ñëw ba yoon yi daa mujj xat Omar moo doon wax ni bi ma demee ba gis giirug aslama ñu ñëw rek laa ni kon jeex na ñun ñooy gañe léegi nee na nit ñi raj-rajloo bu ñu doon raj-rajloo dañoo mujj di xaw a dëgg Saad ibn Ubaada moom mi nga xam ne moom la fi lansaar yi indiwoon ngir jaayante ak moom te fekk dafa feebaroon daanaka dañoo mujj di jaar ci kaw di ko ñaaj di jàll ba mujj na mënatut a jóg léegi digganteem ak Omar it ay coow am ca waaye ginnaaw bi lañ jël Saad yanu ko yóbbu ko këram bàyyi ko fa ay fan ginnaaw ba ñu yónnee ca ni ko ñëwal jaayante si ndax nit ñëpp jaayante nañ sa waa kër it jaayante nañ mu ni man xanaa ma fett leen li ma yor ci ay bali fett ba mu jeex tàkk de ni leen bu fekkee ni li ma yor ci banti fett jeexut de ñu fettante ko ba mu jeex ngeen rey mbaa ma rey leen de du ma ñëw di jaayante si xalaatuma ko sax te it bu boobaa it su sama banti fett jeex it li ma yor ci jaasi dinaa leen ko dóor ba dootuma amati jaasi lu ma yor ci xeej it ma dóor leen ko ba dootuma amati ay xeej ànd ak sama waa kër nag ak ko mën nga topp sama waa kër xeex ak yéen ba amatuma pexe waaye duma ko def jënd yëpp buñ dajale woon ak nit ñi du tax ma ñëw jaayante sa yéen léegi daal xanaa ma dem ba ci sama kanam borom ma xam lu may teg ci xisaab waaye xalaatuma ñëw loolu yi la Saad tontu ña ko doon woo bëgg mu jaayante ak Aboubacar ginnaaw bu mu xamee ni ñëpp jaayante nañ waaye nag mu mel ni gàntal googu daanaka amul benn njariñ ndax lansaar yi jëbbul nañ ba ci nit ci boppam sax jëbbul nañ li Aboubacar xamee loolu li Saad wax Omar it ni Aboubacar bu ko bàyyi ci jaayante suul parce que li muy def ci ko fen Bachir ibn Saad ni leen bu leen sulal seen bopp ndax xas na ba ñëg ba noppi te lànk nañu du jaayante si wóor na ma ni bu ngeen ko doon rey du jaayante ak yéen te du ngeen ko rey xanaa du ngeen ko rey te reyu leen ay doomam yëpp bu ngeen ko naree rey doomam yëpp dinañ dee ngeen door koo rey ak waa këram it jaral na leen ko danañ dee ak benn kuréel nag ci ay mbokkam bàyyi leen ko yéen bàyyi ngeen ko bàyyi du leen wàññi dara ndax kenn képp la li mu waxee loolu moom Bachir ibn Saad nag ñu jëfandikoo xalaat boobu daal ne kii li mu wax dëgg la xalaat bi rafet na Ali ibn Abi Talib moom itam moog Banu Hashim ak Az-Zubayru wax nañu ni des nañu juróom benn weer yoo xam ne jaayante wuñu ak Aboubacar ba ni soxna Fatima wàcce noppaloo lañ door a jaayante dañu wax ne Fatima dafa yónnee woon ci Aboubacar di ko laaj ndonoom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam amee woon lam bàyyee woon ci Madina ak di ko laaj wàllam ci xumus ba mu jëlee woon ci Xaybar Aboubacar bañ ko caa jox dara ngir dañu ko yonente bi kat nee woon na lu nu fi bàyyi sarax la waaye kenn duñ doon ginnaaw nag loolu yonente bi wax yéen amu leen ndono loolu yi ci la soxna si meree Aboubacar waxaatut ak moom ba ne mu fi bàyyi ko Ali ibn Abi Talib it la mu gisoon mooy moo gën a yaay ci xilaafa gi ci Aboubacar ngir moo gën a jege yonente loolu moo tax mu yéex a ñëw jaayante si jiital gi ñu jiital Aboubacar teg nañ ko ci point yu bari ndax yonente bi bu ñu wéradee bu mënta ñu julli si dañuy digal leen Aboubacar mu jiite nit ñi soxna Aïcha ne ma ne ko Aboubacar day dafa doon ko woyof xol kàddoom dafa woyof bu ñëwoon di jiite nit ñi fi ñu toll nii nit ñi duñ xaw a dégg li ñuy wax ngir ay joxe yonente bi tegaat ci ni digal leen Aboubacar mu jiite nit ñi nee leen Aboubacar ne leen jiite nee na soxna si waxaat ko la mu ko waxoon yonente bi sax ci kàddu googu jiital gëm jiital Aboubacar ci julli gi nag ab junju la ci ni Aboubacar moo war a doon xalifa ci gannaaw Zubayru daal di wax ni man de sama jaasi ji duma ko dugal ci mbaram mukk te Aliyun jaayante wut Omar daal ne ni jël leen jaasi ji Zubayru yor teg ko ci suuf gannaaw bi ñu ko jëlee la Omar dem ba ci ñoom ci njëkk ak teraanga mu jël leen jiital leen ñu ñëw pour jaayante si loolu kon mooy li xew ci mbirum Sayyiduna Aliyun ak lenn ci ahlul bayt bokk na ci ñi yeexoon a jaayante si
ak Abubakar Utba ibnu Abi Lahab ak Xaalid ibnu Saïd ak Miqdaad ibnu Amr ak Salman al-Farisi ak Abu Dar Ammar ibnu Yaasir al-Barra ibnu Azib Ubay ibnu Kaab ñoom ñëpp dañoo taxawoon ànd ak Aliyun jàpp ni moo war a doon xalifa. kañ la wax Abu Yusuf ci Bani Umayya it bokkoon na ci ñi yeex a jaayante si. ginnaaw bu ñu jaayante ci bis bu jëkk bi te mooy jëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nit ñi jaayante ba jaayante gi wér lañu door a jublu ci waajal yonent bi denc ko. waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci jamono yi ñu indi siiratu rasul ba tax na du jar defaat ay leeral. kon yonent bi ñi ngi ko daldi denc ñi ngi ko denc guddig àllarba. wax nañu ni dañ koo sang ci kaw ay yéreem. Abbas ak kañuy wax al-Fadl ak Xusam ñooñu ñaari doomam lañ ñoo doon jàppalante ci yéwénal ko ak Usaamatu bnu Zayd ak ku ñuy wax Shiqraan te moom itam ab surga la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kañuy wax Aws bnu Xawli al ansaari yi teewe na ko. ñi ngi ko doon waajale ci teen bu ñuy wax al Garas. teen boobu nag Saad ibnu Xaysama moo ko moom ma nga ca Quba. Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonent bi. Usaama ak Shiqraan di sotti ndox mi. Ali ibnu Abi Talib di ko sang ci kaw mbu mi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu koy sang it mi ngi wax ni bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan. jote naa la sama ndey jote naa la sama baay. dara gënu laa teey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee. bi ñu noppee ñu sàng ko ci ñetti mbalaan yu jógee Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëtteen. wax nañ ni càngaay la nag mbubb amu ca kaala amu ca. ginnaaw bu ñu ko sangee moom yonente bi ba sàng ko dañ ko teg ci kawub lal. jullit yi nag di ñëw bari mbooloo ñu ñëw rek jullee ko dal di génn ñeneen dugg si waat. wax nañ ni benn ilimaan jiitewu leen ci julle gi. biñ demee ba góor ñi jeex jigéen ñi dugg si. ka jëkk a dugg mooy Abubakar ak Omar. biñ duggee it lañ wax mooy assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom lu toll ni li xaj ca néeg ba rek ñëpp dugg nañ. ni Abubakar nuyoo noonu la Omar nuyoo mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom itam. ñu rang bu jekk waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek jiite amu ci comme noonu ma ko waxoon léegi. kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Abubakar delluwaat ca suba sa nag muy guddi googu ñu ko dencee ca suba sa wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi doon nañu werante ci fuñ ko war a denc waaye Abubakar ni dégg naa yonent bi mu wax ni de amul benn yonent bu ñuy jël ak Room te du dañ koy denc fa ñu ko jële. Sayyidna Ali yu ni waaw man mii de loolu dégg naa ko loolu moo tax ñu yëkkati laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofu sallallahu alayhi wa sallam. kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag ca suba sa la nit ñi ñëw Abubakar dem ca jàkka ja ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale. ginnaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag xutba bi Abubakar def moo nekk nii dafa dal di yéeg ci kaw minbar bi dal di sant yàlla tagg ko. daan yéen nit ñi de mbir mi féetale ngeen ma ko féetale ngeen ma seen mbir te xam naa ni gënuma ci yéen gënuma leen kon nag su ma defee lu rafet na ngeen ma dimbale su ma wàccee aw yoon na ngeen ma jubbanti. dëgg nag nekk ci dëgg dana tax nit a am kóolute waaye fen nag moom xiyaana la ay wuruj la
na ngeen xam ne nag nit lu mu néew néew doole ci yéen moo am doole fi man ba ma koy jox dëggam waaye nag boroom doole it de na ngeen xam ni bu nekkul ci dëgg mooy ki néew doole fi man ba ma koy teg ci aw yoon insha allah daal ni nag kenn ci yéen du bàyyi bu mu bàyyi jihaad ndax jihaad di mbooloo mu ko bàyyi rek yàlla dana leen toraxal dee leen ma topp nag li fekk maa ngi topp yàllaa ko yonenteem waaye saa bu ma moyee yàllaa ko yonenteem nag ak topp waratu leen ci man bu mu waxee loolu yi la ni bismillah jug leen julli ji yal na leen yàlla yërëm kon loolu mooy xutba bi Aboubacar def kon Aboubacar xam ngeen ni xilaafa gi yàggut ci ñaari at rek lay toll waaye nag bari na lool ay jëf yu am solo yum ci jëf li gën a feeñ ci yam jëf ba ci jëkk mooy wéyal yónni gi yonente bi yónni woon armab Usaamatu bnu Zayd wéyal gu ko Aboubacar wéyal bokk na ci li ëpp solo ci ay jëfam lu bari ci nettalikat yi histoire yi dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu mu ànd ak juróom-ñaar téeméeri jàmbaar mu yebal leen Saam ba mu demee ba toll ca béréb ba ñuy wax Zi Xashab la dégg ñu ni yonente bi dafa wéradi ba mu taaxeerloo fafa ab diir la yonente bi noppalu loolu magi saxaaba yi daje di xalaat te arab yi it ñu ci bari dal di murtad ndax am na ci ñoo xam ni dañoo wax ni kii du ab yonent ndax bu doon ab yonent du dee ñenn ñi ni ñoom xam nañ ne ab yonent la waaye nag asaka yi ñu daan joxe moom seeni alal moom duñ ko joxati kenn mu doon ak jaaxle Abubakar dajale magi saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci luy pexe ñoom ñu ne ko gannaaw arab yi dañoo murtad ñu ci bari murtad nañ Usaama mii doon waaj a dem moom da nga ko war a wax mu dëpp bañ lijjanti lii ba noppi waaye am na lu mu ca teg mu giñal leen ci yàlla ni leen giñ naa ci yàlla mi nga xam ni amul benn buur budul moom ne bu ma gisoon ay xaj ñuy diri tànki soxna yonente bi sax de du tax ma delloo si arme boo xam ni yonente bi moo ko waajal du ma dëpp arme bu yonente bi waajaloon loolu xalaatuma ko benn drapeau bu yonente bi façon ma di ko fecc déedéet loolu de bokkul ci sama xalaat moom daal ni Usaama na wéy ci liñ ko doon def loo Abubakar sàkku ci Usaama moom mi doonoon njiitul arme bi ni ko dama bëgg nga bàyyil ma fi Omar may disoog moom ndax dana mën a nekk Usaama jox ko ndigalul mu téye Omar ci wetam di ko dimbandiko noonu Usaama dal di tegu ci yoon wi Abubakar di ko gunge di ko dénk dox ak moom lu yàgg ba Usaama daa mujj ne ko teema wàcc boog nga war mun ko déedéet doo wàcc te duma war demal rek ndax jéego yi may jéggi maa ngi koy fàggoo ab yoon fa yàlla bi Usaama demee géerug arab gum romb da nga am xalaat ci ni ñii de bu ñu amutoon kàttan mbooloo mu toll nii duñ génne fi ñoom noonu la Usaama demee dajee ak waa Rom xeex ak ñoom dàq leen dellu si ci jàmm amuñ benn jafe-jafe kon loolu mooy li Abubakar jëkk a taxawal gannaaw bu mu wuute yonent bi ci ay jëf yu am solo bu ñaareel bi mooy xeex ak ñi murtat ñu bari dañoo murtat ci jamono boobu ñooñu nag mooy ñi nga xam ni islaam saxagutoon ci seeni xol am ci ñoom ñu jàpp ni nubuwa gi ay pexe la rek ñu daal di woote ak nubuwa am ci ñoo xam ni dañoo wax ni ñun xam nañ ni Muhammad ab yonent la waaye nag suñu alal yi ñu daan joxe asaka nag ñun dootuñu ko jox kenn bay ndaw yi Abubakar yónni woon dañ leen a gàntal loolu nag doon lu diis ci jullit yi
ndax arab yenn yi murtad nañu ñu tiit ni Madina yàlla buñ ñëw dal ci kaw ginnaaw bu Abu Bakar yabalee armu Usaama ba mu dem tiitaange yépp dal na leen wax nañ ni bi mu leen di gunge leen doon dénkaane bii nee leen bu leen wor bu leen mitiital kenn bu leen rey gone gu tuuti bu leen rey am màggat mu dem ba jeex bu leen rey jigéen bu leen gor ak garab ak tàndarama bu leen ko gor bu leen ko lakk bu leen fekk ab gàtt yi ngeen di ko rendi mbaa aw nag mbaa ak gileem te jublu leen ko lekk yàq bu leen def dara ci yàq da ngeen romb ñoo xam ne dañoo wéet di jaamu yàlla ñu leen tudde ay labbe ñu bàyyi leen ak la ñu nekk bu leen wax dara loolu ndénkaan la ba Abu Bakar moo ko dénkoon Usaama ci jamono bi muy dem biñ nekkee ci biir tiitaanga yooyu Abu Bakar daal di taxaw temm ci ni kon day xeex ak ñi murtat ndax mbirum Musaylimatul Kazzab ci Yamaama dafa daal di fes coow la bari fa lool ñu naan ab yonent la ka ñuy wax Tulayha moom itam mboolem girug Tayyi ak Asad dañoo murtat topp ko Ghatfaan ñoom itam dañoo murtat ngir topp Uyayna ibn Hisn ndax Uyayna dañuy yonente bu bokk ci sun ñaari kuréel yi muy Asad ak Ghatfaan moo ma gënal yonente bu bokk ci waa Quraysh te comme Muhammad faatu na Tulayha nee na ab yonente la te mi ngi dund kon duma fi demaat ci benn yonente léegi kii laay topp ba mu ko toppee biiru Ghatfaan gépp topp ko ci moom Uyayna ibn Hisn moom yi léegi nag ndaw ya yonente bi yabaloon ci béréb yooyu muy Yamaama yabaloon leen ca giiru Asad ak ñeneen daal di indi seeni bataaxel ci Abu Bakar xamal ko xew-xew ya fa xew loolu nag la Abu Bakar dogoo ci xeex ak ñoom bi mu ci dogee mu dajale saxaaba yépp diisoog ñoom ci ni leen lu ciy seen xalaat waaye xalaat yi wuute Omar ni ko waaw ana nooy xeexeek nit ñi te yonente bi da newoon na dañu maa digal may xeex ak nit ñi ba bañuy seere ni yàlla rekk kay buur waaye bu ñu ko xasee wax nag seen deret ak seen alal mucc na ci man ndara ci àqam te loolu yàllaa leen di esaabal boppam Abu Bakar ni ko diggante julle ak asaka de ku ko xàjjale danaa xeex ak yow ba ngay dellu si ndax asaka mooy àqi alal daal ni buum guñ daan jox yonente bi képp buñ ma ko teree danaa xeex ak ñoom ba ñuy dellu si waat Omar nee na bi ma gisee nag xolub Abu Bakar moom yàlla leeral na ko ci xeex ci laa xamee ne xeex bi mooy dëgg xeex ak ñoom mooy dëgg Abu Bakar ni ko waaw yow Omar ana nu ñuy def wax yu gi moom dagg na yonente bi nekkatul diine mat na sëkk bi wax yu gi jeex dañ fi nekk dund wax yu gi di mbir mi di wàññi ko ci suñu loxo ni ko loolu sama xel xalaatu ko daal di jóg fas yéene xeex ak ñu ñi nga xam ne dañoo murtala jëlee nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni bés boobu day bés bu tàng-tàng la sama baay dafa génn bocc ci jaasim war ci gëléem gi fas yéene jiite xeex bi Ali ibn Abi Talib ñëw ba jàpp ci nosub gëléem gi ni ko dencal sa jaasi ji dama lay wax la la yonente bi waxoon ci bésub Uhud mu ne ko dencal sa jaasi ji laa lay wax loolu la la yonente bi waxoon ni ko bul nu jàqloo ci sa bopp ndax waat naa ci yàlla yow fii nu toll nii buñ la reyee islam dootu taxawati mukk benn programme dootu fi amati Ibnu Qutayba ni arab yi bi ñu murtatee ñu bari dañoo murtat ba mu des lu néew a néew Abu Bakar xeex ak ñoom bañ teguwaat ci yoon moo fatxu al Yamaama rey Musaylimatul Kazzab kon noonu la Abu Bakar taxawee ci xeex bi ana num demee nam ko nase bi Usaama dellusee la Abu Bakar daal di programme armo yi mu war a yabal daal di fas drapeau yi
fas na fukki drapeau ak benn mu fas benn jox ko Xaalid ibnul Walid yabal ko ca Tulayha ibnu Xuwaylid al Asadi ni ko boo noppee ci moom na nga dem ca Malik ibnu Nuwayra moom itam dégg naa ñu ne murtad na. ñaareel bi mooy Ikrima ibnu Abi Jahl mu fasal ko ab drapeau yabal ko ca Musaylimatul Kazab. ñetteel bi mooy al-Muhajir ibnu Abi Umayya mu yabal ko ci soldaar yi al-Ansi al aswadul Ansi ni ko boo fa jógee nga dem Kinda ca Hadramawt. bu ñeenteel bi mu yabal Xaalid ibnu Saïd ni ko na dem ca peggi Saam. juróomeel bi Amr ibnu al-Haas mu yabal ko ca Xudaa ak Wadia. juróom benneel bi mu yabal Xuzayfa ibnu Muhsin yabal ko ca waa Dabba. juróom ñaareel bi mu yabal Arfaja ibnu Harsama yabal ko fa ñuy wax Mahara. juróom ñetteel bi Surahbil ibnu Hasana mu yabal ko mu topp ci ginnaaw Ikrima ibnu Abi Jahl. juróom ñeenteel bi mu yabal Ma'd ibnu Hajiz mu yabal ko ci Bani Sulaym ak ñañ àndal ci waa Hawazin. fukkeel bi Suwayd ibnu Muqrin mu yabal ko Tihaama ca Yaman. fukkeel bi ak benn mu yabal al-Ala ibnu al-Hadrami ca Bahrayn. loolu lépp des na ci jaar ci ak gàttal waaye noonu la Abubakar taxawale xeex bi mu doon xeex ak ñi murtad. kon ñooy ñi Abubakar tànn ngir ñu xeex ak ñi murtad kenn ku ne mu fasal la ab drapeau jox la. kon noonu ñu indee fukk yooyu ak benn rek teg la leen ni daanaka xeeti arab yëpp Abubakar yónneewoon na ci ndax daanaka ñëpp a murtad. kon mu doon itte ju rëy ju yàlla teg ci loosu Abubakar doon it itte ju rëy jum teg ci loosu ñi nga xam ne ñoom la Abubakar yabal war ngir ñu war ko lijjanti. bi loolu jàllee Madina kon ñu néew fa des force bu néew moo fa des Abubakar des ci Madina yabalul Omar yabalul Ali ibn Abi Talib ak Zubayr waaye daf leen a desal ci wetam ngir di diisoo ak ñoom. béréb bi xeex yi nag bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Buzaaga. Abubakar dafa yabal Walid ngir mu xeexi dafa yabal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Butaa. Xaalid yabal Ukaasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Aqram. ñoom biñ jiitoo Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom bi ñu dajee ñoom ñaar ñu rey mbokkum Tulayha moom nga xam ni ca la Xaalid yeble woon ngir di ko woowaat ci diine bëgg bu nangoo dellu si baax na bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom. ñaar ñi mu yabaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha benn magam mbaa rakkam biñ dajeek moom dañ ko rey. Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam mu daal di génn mook mbokkam mu ñuy wax Salama. Tulayha moo rey Ukaasha ibnu Muhsin mbokkam moom mu àndaloon rey Thabit ñu daal di leen di rey daal di delluwaat. Xaalid bi mu ñëwee ba agsi fekk ñaar ñooñu ñu rey leen jullit yi am lool njàqareel xol am lu leen naqari ñu daal ne ñu di ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen. Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxa ne continué daal di daje ak armo Tulayha fekk Tulayha waajal na ko moom itam xeex nañ xeex bu tar. Tulayha bi ñuy xeex mi ngi muuru daan kaalawu di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka di woote ni ab yonent la. Uyayna ibnu Hisn moom ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar boobu mi ngi ànd ak juróom-ñaar téeméeri nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bi bañ xeexee ba xeex bi tar Uyayna ñëw ci Tulayha ni ko waaw ndax Jibril ñëw na. Tulayha ni ko déedéet ñëwul mu dellu continuer di xeex mu jàmm mu jël sax ni ko ñàkk ful la Jibril ñëwagut mu ne ko déedéet ñëwagut. léegi Uyayna dellu di xeex ba mujj mu dellu sax ni ko dégg nga ñi ngi bëgg a sonn nag Jibril ñëwagut ba tey mu ne ko ah kay Jibril ñëw na mu ne ko lu mu wax lu la Jibril wax mu ne ko nee na ma danga am
nga am ndënd mu mel ne am ndëndam da nga amit waxtaan woo xam ne doo ko fàtte yaay na ne ko yàlla xam na ne da nga am waxtaan woo xam ne doo ko fàtte daal ni waa Bani Fasara dëpp leen ñu dem kii ab fenkat la ne la mbooloo mam àndaloon moom mu juróom-ñaar téeméer nit yem àndaloon ngir jàppale ko dañoo daal di topp ci ginnaaw ñu dem seen yoon fekk Tulayha mu doon woote yonante gi préparé woon na aw fasam waajal it ak gileem ngir soxnaam suñuy wax Nawar waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam mu waru fasam ni soxna si war ñu daal di tëgg burti mu daal ne yéen Bani Fasara ku ci mën a def nii mucc mook soxnaam na ko def noonu la Tulayha dawe dem làqatu ji Saam ba mu demee mu wàcc ci giru Kulab waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Ghatfaan ñëpp jébbalu nañu mu dal di jébbalu foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee ba ni Abubakar faatu wax nañ ni romb na foofu ci peggi Madina doon omra ji ñu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii Abubakar ne lu may def ci moom comme jébbalu na gannaaw jébbalu na fi baax na bi Xaalid ibn Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasara lañ daal di ànd ñoom ñëpp dikkaat daal ni lañ génnoon dugg siwaat nañ ci kon gëm nañu yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan ña torox lu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid ngir yu bari daal di jébbalu jaayante ga it yax ba mooy lii Xaalid dinaa leen ku la rek yàlla war na leen ni da ngeen gëm yàlla gëmub yonentam da ngeen taxawal julli da ngeen joxe asaka te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi waaye nag dañuy jaayante it nag gérug Asad googu ak Xatfaan koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi mbaa nga nitiitaloon ab jullit mbaa nga jalgati woon islaam day wax ne nañ ma ko andi buñ ko andee mu lakk ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen ñu xalambaayu daanu ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen daldi yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale ne ko jébbul niñ waaye ña ci jotoon def yu ñaaw ci jullit yi bañ morsatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko loolu kon mooy ni Xaalid doxee ca Busaaxa ni ko foofa leer na lijjanti nañ ko léegi kon mu des Yamaama te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa Musaylima nit ku tuuti la woon di ku ñaaw kanam ni dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu daal di delluwaat ca dëkkam ba mu delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu bu wooy léegi ab yonente la comme moom ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko moom ñoo bokk yonente gi léegi yabal ñaari ndaw ci yonente bi biñ demee yonente bi laaj leen yéen nu ngeen ko jàppe ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su koo rey ni kon dinaa leen rey ndaw luñ yónni kenn waru koo rey ni kon ma rey leen leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii dafa bind min Musaylimata rasulillahi ila muhammadin rasulillah amma baadu fa inni ushriktu maaka fi l amri wa inna lana nisfa al ardi wa li qurayshin nisfuha walakinna qurayshan qawmun ya'tadun ni ko leetar bi mi ngi jóge ci Musaylima mi doon yonent bi yàlla jëm ci Muhammad mi yonent bi yàlla ma di la xamal ni mbir mi dañ ma koo booleeg yow léegi genn wàllu suuf si noo ko moom
waa Quraysin moom genn wàllu suuf si waaye nag waa Quraysin dañoo doon nit ñuy jalgati. yonente bi leetar bi ma ko tontu mooy bismillahi arrahmani irrahim min muhammadin rasulillahi ila musaylimata alkazab amma baadu fassalaamu ala man ittabaca alhuda fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aaqibatu lilmuttaqin. mu bind bismillahi irrahmani irrahim bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul yàlla jëm ci Musaylima mi di fenkat ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub di la xamal ne suuf si suufu si yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaam mujj gu rafet nag ñi amuk ragal yàlla ñoo koy am ci kaw suuf. bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu Abu Bakar yable ci ñi murtad mi ngi yabaloon Ikrima ibnu Abi Jahlin comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi mu ànd ak arme mu yabal leen ci Musaylimatul Kazzab. ginnaaw ba mu ko yabalee mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau ni ko nga topp ci ginnaaw Ikrima ngir loolu ay plan de guerre dañuy bëgg bu ñuy jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn ñi leen di jàppale door a agsi. waaye Ikrima ibnu Abi Jahlin ba mu demee moom dafa dajeeg Musaylima rek mu gañee ko ngañaay lu métti dal di koy dàq. ba mu ko dàqee léegi Shurahbil ibnu Hasana bi mu agseegul dégg nañu ne gañe nañ Musaylima mu daal di toog ci yoon gañe nañu Ikrima mu daal di toog bañ a àgg. Ikrima bi mu bindee Abubakar leetar di ko xamal ni ko ñun kat dañoo dem waaye ñee dañoo ëpp doole. Abubakar dañu ko fexeel ba bu ma la gis bu ma gis bu fi del si mukk di manquil nit ñi na nga jógee foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahara te dem fekki Muhaajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramaut waaye bu fi jaarat. ginnaaw bu mu bindee tontu loolu yi yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl la bind bataaxel Shurahbil fa mu nekkoon ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi. bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Abubakar daal di sàkku ak njëggal ca tuuma yi ñu ko fa tuumaaloon xaj na loolu sax mënees na ca bañ a defal ak guddal mënees na ko gàtt ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra dañ ko jàpp ba indi ko ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an laa ilaaha illallah seere na baati ngëm yi ña ca des ni déedéet seerewu ko. bi ñu nekkee ci biir lënt moom yi ñu denc leen di xool nu ñu ciy def mu doon guddi gu sedd bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi fekk baatu nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku birab boobu ñu daal di leen di rey. bi ñu leen reyee nag Xaalid amul lu may dégg yooxu yi mënu lu mu doon ñu ne ko rey nañu mbooloo ma mu ne loolu de mooy yàlla dogal yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am. waaye nag bañ fa daataan jógee takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet loolu moo indi coow li ndax Omar ca saase xam ngeen ne Omar ko amoon tàng la dafa daal di wax ni Abubakar Xaalid day jaaseem xumaag na ndax rey na ab jullit takk jabar ni ko nag fokk nga lijjanti ko. Abubakar ni ko Omar teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid man de giñ naa ci yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. léegi nag loolu Abubakar ni ko Omar teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid man de giñ naa ci yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid ndax cooli bari na ba mu fa jógee nag dafa ñëw bi mu ñëwee wax ne ñu ngi sol benn manteau nii kaala gu rëy samp ci ay banti fet waaye bi mu ñëwee Omar dafa daal di ñokket ñokk ci banti fet yi dammute ko ne yow yaa ngi rey ab jullit takk jabar ñëw fi di fonton yi daañu la rey. Xaalid amul jàq lool waaye ba mu demee ci Abubakar wax ko njuumte ya am Abubakar jéggal ko daal di ko yebal ni ko na nga gaaw kon dem fekki Shurahbil ca foofee mu nekk ngeen dem ca Musaylimatul Kazzab. kon loolu mooy gàttalu Xaalid bi mu ñëwee jéggalu Abubakar mu jéggal ko daal di koy booleeg mbooloo ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu daal di
fekki Surahbil ca fam nekk ngir ñu mën a ànd dem ci Musaylima. lansaar yi mi ngi ci jiital lansaar yi mi ngi ci jiital Saabit ibnu Qays, muhaajiroon yi mu jiital ci Abu Husayfa ak Zayd ibnu Xattaab. léegi Xaalid toog bu tax xaar leen ba ñu ñëw. bi ñëwee mu daal di ànd ak ñoom ñu dem Yamaama. Musaylima bi mu déggee ne Xaalid mi ngi ñëw mu daal di dajale ab armoom ca fa ñuy wax Xaqriba. armo bi matoon nañ ñeent fukki junni ci ay nit. bañ xëyee nag ñaari armo yi daje ci joorug Xaqriba ñu xeex fa xeex bu tar. jullit yi mësuñoo gis xeex bu tare noonu ba dàq nañu leen sax ñu gañe nañu leen ci njëlbeen gi. ñu leen gañee ba mbooloo di daw ñenn ñi di leen soññaat ka ñuy wax Saabit ibnu Xays ni leen yéen de li ngeen tamal seen bopp ñaaw na lu jóg rek ngeen daw. yéen jullit yi tamal ngeen seen bopp lu ñaaw ndax lu jóg ngeen daw. Zayd ibnu Xattaab ni leen man de fas naa yéen dootuma waxatee kenn te dañu leen a dàq mbaa ñu rey ma bu ma reyee nag su ma demee ca kanam yàlla dinaa xam la may lay. Abu Husayfa daal di jóg ni leen ay waa ji yéen niti alxuraan yi tey ngeen a rafetale alxuraan ay jëf te bañ a yem ci njàngum kese mi rek. mu mel ni baat yooyu nag baati soññee la yoo xam ne am na jeexit ci xeli nit ñi. Xaalid jóg mel ni dafa yeesat daal di jóg dal ci seen kaw ak doole bañ arrière ba delloo leen gannaaw. waaye ñoom noonu yooyu it nag xeexub kuy xaru lañ doon xeex kero xeex bu tar. Yiisa jullit yi gañe Yiisa ñoom ñu gañe noonu la doxee. foofu lañ reyee Salim fa lañ reyee Abu Husayfa fa lañ reyee Zayd ibnu Xattaab ak yeneen kilifa ci magi saxaaba yi. Xaalid nag bi mu demee ba xam ne mu rey Musaylima képp moo mën a andi jàmm la taxaw te mu mucc ni nañ fexe ba rey ko dem songu leen ak doole daal di taxaw woote bi booba yaa Muhammadaahu la ñuy woote yaa Muhammadaahu kenn génnut ku génn rek mu faagagal daal di jóg riir wuti Musaylima daw. ba mu dawee it ña topp ci ginnaawam daw. Xaalid topp ci seen ginnaaw daal di yuuxu jullit yi mi leen dal leen seen kaw ñu songu leen ak doole. ka ñuy wax Muhakkam ibnu Tufayl ca nit yi Musaylima la bokkoon daal di woote ne yaa Bani Hanifa gaaw leen dugg ci sardin bi dugg leen ci tokkoor bi Musaylima bokk ci mbooloo mi duggoon ci tokkoor bi. waaye ba ñu duggee ba mbooloo duggee ci tokkoor ba saxaabi yi ba ñuy wax Barra ibnu Malik daal di wax jullit yi ñu leen tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi. fekk dugg nañ ci tokkoor ba tëju moom mu ne tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi ñu tàbbal ko ci biir tokkoor bi mu xeexee ñoom ba àgg ci buntu ba tëjji ko. bi mu ubbee buntu bi jullit yi dugg seeg doole bi ñëpp duggee mu tëjaat buntu bi fab caabi ji sànni ko ci bitti ngir bëgg kenn bañ a jël. xeex ba tar fa lool bañ rey Musaylimatul Kazzab mbooloo mu bari ñu rey leen. daanaka noonu la ñu gañee Musaylimatul Kazzab bañ ko reyee. Xaalid sonn ñu wax ko ni ko rey nañ ko mu ànd ak nit ñi wër ci biir mbooloo mi ba gis mu xam ni mi ngi nii mu gis ni rey nañ ko. wax nañu ni pertement yi nga xam ni Bani Hanifa perte nañu ko bari na waaye dañ ca takk juróom-ñaari junni nit rey nañ ko ca béréb bañ njëkkoon nekk muy Xaqriba. gannaaw bu ñu dawee ba dugg ci biir tokkoor bi nattale nañ ña ñu faray mat nañ juróom-ñaari junni nit. waaye jullit yi it diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi rey nañ ci lu toll ci juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo blessé. ñi nga xam ne ñooy ñi siiw ci saxaaba yi rey nañ ci lu mat fanweer ak juróom-ñett. moom itam lim bi damay jàpp ne du am importance loolu moo tax jërul tudd seeni tur. noonu bi Xaalid continué ngañaay yooyu mu doon gañe ci wàllu càmmooñu Sibhul Jazira te fekk wet ya ca des Abubakar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu. waa Baxrayni murtat nañ
kañu wax al Munzir ibnu Sawa moom la yonente bi yebaloon ca Bahrayn mu daan fa mu wuutu woon ko fa ci jamono ba fi yonente bi di nekk rek moo fa nekk wuutu ko fa waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu waa Bahrayn daal di murtad girub Bakar murtad fala Abu Bakar yebaloon al Alla ibnul Hadrami waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar kañuy wax Qays ibnu Aasim ñëw fekk si ko Amr ak Saad ibnu Tamim fekk si ko noonu lañ àndeek moom xeex bu tar ba fatxuwaat Bahrayn rey ña nga xam ne ñoo mursatoon doxalaat fa islaam daal di bind lettre Abu Bakar yónnee ko ni ko li nga nu defal loon def nañu ko waa Ammaan murtad nañ foofa Jayfar ibnul Jalanda moo fa nekkoon ba mu fa nekkee nag Laqit ibnu Malik murtad daal di woote ak nubuwa daal di leen di not Jayfar yónnee ci Abu Bakar di sàkku ci moom mbooloo mu yebal fa Xusayfa ibnu Muhsin al-Ghalfani ci Himyar ak Arfaja ñu fekki ko foofe ñu jàppale ko waa Yaman murtad nañ kañu wax Qays ibnu Abdi Yawas ca Yaman moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na dafa dal di murtad bi murtatee Fayruz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Abu Bakar leeral ko ko Qays yemut ci murtad waaye dafa dal di tàmbale di saare nit ñi di yàq bi Fayruz xamee loolu nag la daal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom daal di yónnee ci Bani Haqil ibnu Rabia ak Caak di sàkku ci ñoom ndimbal ko dimbalee mu dajeek Qays ci peggu Sanaa ñu xeex fa xeex bu tar ginnaaw bi la dàq Qays ak ñam àndal gañe leen Hadramawt moom itam ku ñuy wax al Ash'as ibnu Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramawt ñu jëbblu sàkku ci moom mu yabalal leen ku leen jàngal sunna di jël asaka yi mu boole leen ak Ziyad ibnu Labid mu nekk fa waaye bi yonente bi faatoo Ash'as moom yi daal di firi jaayante woon ni mu wuute jaayante ak Abu Bakar jëblu gam jëbloon mu daal ciy gën na mu wuute jaayante ak Abu Bakar Ziyad ma fa nekkaloon yonente bi daal di yeble ci Abu Bakar wax ko Abu Bakar yabal fa al Muhajir ibnu Abi Umayya te booba ma nga woon Sanaa ni ko na dem jàppale ji Ziyad te dimbale ko ca ñooñee murtad kon bi loolu jàllee nag la Xaalid ibnu Walid jóge foofu dem na Iraq ndax Abu Bakar daf ko daal di bind leetar ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekk fa Musanna ibnu Harisa ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrayn ba gañe leen moom moo sàkkoon ci Abu Bakar ni ko dafa bëgg a dem Iraq pour xeexee ak ñoom ba Abu Bakar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiitu ji Xaalid jëkk mu ñëw danaa ko yebal mu daal di dem moom Musanna Abu Bakar yónnee ci Xaalid ibnul Walid boobu ma nga Yamaama ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jaam kon noonu la Xaalid demee Iraq ngir xeexee ak Perse yi moom itam béréb ya nga xam ne mooy bérébi xeex ya daanaka dañuy tudd tur yi rek mawqiatu zaati salaasil jaar nañ ca ak benn guerre boo xam ñu ngi koy tuddee xisnul mar'ati wa xisnul rajul ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja ak mawqiatu ulays nahru dam yëpp ay xeex la yoo xam ne ay jaar-jaar la mawqiatu amrishia mawqiatu zaatil uyun ca Anbar fathu ayni tamri yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne jaar nañ ca faagaagal ko ubbi ko daal di jàll dawmatul jandal jaar nañ fa ma nga ca peggu Tabuk mawqiatul firaad yëpp ay bérébi xare la yoo xam ni ci Iraq la biñ jaaree ci béréb yooyu yëpp ba faagaagal ko ba noppi nag
la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem Saam pour fatxu ji ko kon noonu lañ jógee Iraq dem Saam ci weeru safar ci atum fukki at ak ñett la leen jox ndigalul dem Saam pour jàppale jullit yi nekk foofu ca niti Room yi daal di jox Xaalid ndigal ni ko nag bu dee Iraq moom mën nga fee bàyyi al-Musanna mu toog fi te yow nga dem waaye ginnaaw bu Xaalid takkee bagaasam jóge Iraq ba bàyyi fa Musanna dafa mel ni loolu dafa indi luy nuru ak néew doole ci jullit yi ba tax Perse yi daal di jógaat ñëw itam yeeslaat seen laxasaay ngir yeeslaat xeex bi noonu la Musanna bind leetar Abubakar di sàkku ci moom ndimbal ba leetar ba yeexee mu jógal boppam dem waaye ba mu ñëwee dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawat bi mu ko waxee Abubakar woo Omar ba mu ñëw mu dénk ko ni ko na farlu ci dimbale jullit ya nekk Iraq kon loolu mooy mujjub Abubakar ak yëngutu yi mu doon yëngutu ci xare ak ñi murtat ak yëngu yam doon yëngu ca xare ak Perse yi ba nim yeblee Saam nga xam ni kon muhimma bi itte ji gën a itteel Omar ibn Khattab ginnaaw bu mu wóotu Abubakar mooy yabal mbooloo ñu dem Iraq ngir jàppale ji al-Musanna bokk na ci yu am solo yi Abubakar def muy dajale alquran ndax lim bi mokkaloon alquran ci saxaaba yi bari wuñu woon ci biir ñàkk bari googu it dañ ko mokkaloon ni ñu ko déggee ci yonent bi rek waaye kenn bind ko woon fenn wala bokk ci ay këyit lañ ko daan bind lenn li ñu bind ko ci ay dari xar lenn li ñu am ay doj yu ñu rataxal bind ko ci lenn li ñu wut ay lu mel ni ay xob nii di ko ci bind waaye ñenn ñu ne daal dañuy seet lu ñu mën a am ci aaya rek ñu fexe ba seet nuñ ko bindee waaye dajugutoon fenn nag ci jamono yi Abubakar ci xilaaf ak Abubakar ci la Omar ñëwee ni Abubakar man de gis naa ni saxaaba yi yonent bi ñi ngi faagaagalu ci xeex yi ni ñuy terteree ci ak dee ni lëppaa lëpp ñi di terteree ci kaw sawara noonu la ñuy terteree ci di xëccoo dee te ñoom dañoo yor alxuraan ragal naa lool bu ñu wàññi ko alxuraan réer ma bëgg nga dajale leen ñu dajale alxuraan Abubakar ni ko def lu yonente bi defutoon Omar ni ko wallaahi loolu yi aw yow képp ci nekk Abubakar seet xelam yónnee ci Zayd ibn Saabit ba mu ñëwee fekk ci ñi daan bind wax yoogi ci la bokk ci ñi gënoon a mokkal jamono booba ci ñi gën a xereñ ci la bokk moom Zayd ibn Saabit moom mu wax ko xalaat bi Omar andi mu ni cel booba Omar a ngi ni cel Zayd jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonent bi defutoon ñu di ko def Omar ni leen lu dul aw yow du leen ci fekk lii ma leen wax mooy dëgg waaye mu topp leen ba seeni xel dellu si ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alxuraan Abubakar dajale mboolem ñu mokkaloon ci saxaaba yi Zayd ibn Saabit moomu ci la bokk ñu daal di daje ci benn béréb kenn ku ne andi li nga yor ak la nga bindoon léegi nag ñii di tari ñii di xool mbind mi noonu lañ ko toppee ba dajale lépp biñ demee ba àgg ci aayab laqad jaakum rasuulun min anfusikum gis nañ ni mokkal nañu ko waaye kenn yoru ko ci mbind waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Xusayma ibnu Aws al Ansari moom yor na ko ci mbind naka noonu aayab minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullaha alayhi boobu aayat am nañ ci ak woote moom itam fa Xusayma ibnu Saabit lañ ko mujj fekk noonu la ñu bindee alxuraan dajale ko daat koy teg fa Abubakar mu doon benn kaamil bi fi Abubakar jógee kaamil boobu Omar yor ko
gannaaw bu mu fi jógee doomam ji ñuy wax Xafsa te doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor loolu ci darajey Abu Bakar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na ni alquran bi ki ci gën a rëy ab yool mooy Abu Bakar ndax moo ko jëkk dajale. kañ wax Abu Raja al-Hutaridi wax na ni dama dugg biir Madina ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay di ko wax ni ko jote nañ la suñ bopp giñ nañ ci yàlla ne bulul ko ne yow dana nu al ko nee na ma ne waaw kii di fóone ak ki muy fóon kum doon ñu ne ma Abu Bakar mooy fóon ñu ne ma Omar mooy fóon bopp Abu Bakar di ko sant ci xeex gi mu xeex ak ñi murtat xam ne bu ko defutoon dara du ko jar ci àdduna. soxna Aïcha na bi fi yonent bi jógee day arab yi murtat naafiq yëpp daal di yoo xamte ko sama baay daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ toj. Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustaxlaf Abu Bakrin radiallahu anhu ma ubida allahu fi l ard. Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom ni bu Abu Bakar wuutu wutoon yonent bi kenn dootu jaamooti yàlla ci kaw suuf wax na ko benn yoon wax ko ñaar wax ko ñetteel yoon. Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibnu Abi Sufyaan jiite ko ànd naag moom di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila ni ko yow xalifa bi yonente bi benn nga war mbaa ma wàcc. Abu Bakar ne ko lastu bi raakibin wa lasta bi naasil déedéet duma war te doo wàcc inni ahtasibu xataaya haasihi fi sabilillah ni ko sama jéego yi ci yoon yàlla laa ko boole. bi mu feebaree it nangu wut a faju ngir jox gum jox ay mbiram yàlla. saxaaba yi dañ ko seet ni ko ndax duñ la wool ab docteur mu ni leen docteur bi gis na ma ñu ni ko lu mu wax mu ni dani leen mu ni leen dani ma inni fa'aalun lima uridu mu leen loolu la ma docteur bi wax man de lu ma neex laay def. bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abu Bakar tabe. Abu Bakar ku sàmmoonte la woon ak njàmbaar ku sax ab xol la ku dëgër ab xol la ku amul dogu la ndax tabe gi ñuy wax buñ ciy joxe misaal rek dañuy wax ni bu fekkee alalam fukki xaaj la juróom-ñeent yee joxe na ko jëkk gàddaay gi joxe na ko ci di xett li ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi diggante ay Bilal ibnu Rabah ak ñu dem ni ñoom lépp lu mu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk ndax bi yonent bi wootee ni ñu ko waxee woon ci gannaaw Omar moom dañuy bu may jiitu Aboubacar tey laa koy jiitu daal di xaaj alalam andi genn wàll gi waaye Aboubacar moom la mu yor lépp la joxe. bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem mën nañ ni amul benn xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare te Aboubacar fekkiwu ko. ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamono yu Uhud di aar yonent bi bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar yonent bi ci jamono yi xareb Hunayn. Aboubacar moo def bopp nen bot ci jeesam taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ragal yéefar yi dal ci kaw. bu dee xol bu dëgër maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk nii ba dara du ko déranger yonente bi mu faatoo ba ñëpp jaaxle Aboubacar moo ñëw wax ak ñoom dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey ku daan jaamu yàlla nag yàlla mi ngi fii di dund te du dem mu ko. bokk na ci ak dëgëram arme Usaama boobu mu yebal te booba arab yi ñu ci ëpp murtat ñëpp amul jaaxle dogu gi mu dogu ci yabal ko mu dem loolu bokk na ci ak dëgër. Aboubacar daana wax ni ak muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal yàlla waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor. wax nañ ni dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana fen wi gën a soof ci fen yi mooy al xiyaana. Aboubacar daan def saa bu masaan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt daf koy wàccu
fay daal di wàcc looju ko ba mu génn mu yàlla laa tu'aaxirnii bimaa sharibathu al-uruuqu wa gaalat al-amaa yàlla boo ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoog samay butit daana waxit ni mbir mii day dara du ko defar lu dul la ko defaroon ceg njëlbeen kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan gën cee moom boppam maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine loolu la jubloo wax ku mu masaan di dénk dalay wax ni la yow sama mbokk sama dénkaan bii de boo ko jàppee bu la dara gënal dee daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam bu ci yéemoo ci dara ci mbiri àdduna rek yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobee mu yéene boppam daana wax ne jullit yi rus leen yàlla man de giñ naa ci yàlla ne su may dem ci duus ba sax damay muuru ngir am kersa ci yàlla ragaloon yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma jeex daana jàpp ci catul làmmiñam di wax ni lii de lu ma dal moo ma ko teg Abubakar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax day yësal gileem gi wàcc dem jëli yar bay door a yéegaat buñ ko ne waaw yow mënu woon a wax rek ñu jot li la yar bi mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara nga xam ne yonente bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara ba mu ko teree àgg na ci yar bu wadde muy jox ma ko sax ko def kon ñooñu yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi daana wax ni jox nañ ma mbir mi gënuma leen su ma jubalee dimbali leen ma waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti léegi Abubakar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 20 fan ak benn ci weeru jumaadal axira am na ñu ni ci juróom-ñaareelu fan ci weer woowu ay werante li ci am ci atum 10 at ak ñett ci gàddaay lu mel ni aw tàngoor moo ko sóoroon tawat ji metti mu dal di joxe ndigal ci ni na Omar jiite julli gi foofu it la diisoo ak saxaaba yi ni leen dafay bëgg a teg Omar mu wóotu ko gannaawam waaye ñu ne ko doy nga nu koo tan rek baax na noonu la faatoo radiyallahu anhu ñu denc ko ci néeg soxna Aïcha mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ay at juróom-benn fukki at ak ñett mi ngi wuutu yonente bi diirub 2 at ak ñetti weer ak fukki fan radiyallahu anhu kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ci waxtaane Sayyiduna Omar ak ni mu jàllalee xilaafatul islam gi di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool te amuk wér wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu